ngir njëkk Mouhamed l'observateur li mu fësal ci xëtam bu njëkk. mbirum Abdoul Aziz Dabala moom la xëye moom yéenekaay bii di l'observateur lu aju ci réquisitoire introductif bu procureur Saliou Dicko def. L'Obs mi ngi ñu koy leeral mandat dépôt gi ñu santaane gi ñu sàkku ci ñoom ñëpp. L'Obs mi ngi ñu koy leeral lu aju ci dossier bi nee nañu confié nañu ko doyen des juges Guet-Apens mu di ndëgg sërëx gi ñu ralal Aziz Dabala ba tax ñu def ko liñ ko def ni mu demee moom l'Observateur mi ngi ñu koy wax ba di ñu waxaale sax juróom-ñaari suspect biñ ciy tudd mooy kan dëgg-dëgg ana ak lan moo tax bàyyam dem boole ko waa police. L'Observateur xëyee kàddu yi Mamadou Ibra Kane président bu CDEPS nee na li fekk président jëlul beneen décret buy nulal bi Macky Sall defoon bi kon dette fiscale bi ñu effacé entreprise de presse yi dafay wéy li ko mën a dindi rek moo di décret. Diomaye Faye président de la République ak plan bi mu teg ngir kon sàkkal pexe opposition bi. L'Observateur mi ngi koy waxtaanee. Soleil national ñëw ak ñun ci gestion ndox mu sell ci Sénégal fanweeri mesures yu état bi jël ngir loolu mën a antu yéenekaay bii di L'Info xëy ak ñun ci au conseil collectivité territoriale ak conseil économique social ak environnemental li mu leen jàppe mooy ay kenn bëggul ci république bi les mal aimés de la république. Le Quotidien ñëw ak ñun ci convocation session extraordinaire bu assemblée nationale nee na Diomaye Faye di maanaam wàllu dictat la fa doxe te moo ñu dikk ak ñun ci la xewoon ca Pikine Technopole di ñaar ñu fa rey ana nan la dig def ba feeñal ñi ko def moom la journal bi di waxtaane yéenekaay bii di Les Échos nañu lu doy waar ci Ndakaaru ñàkkum kaaraange ndax ñetti personnes la ñu faat ci ay waxtu. Enquête xëy di enquête ci gone yi ne ñu mel léegi ak wala du sax gone yi waaye nit ñi ni ñu mel léegi seen digg ak téléphone portable dafa dem ba buñ ci sëggee ngir ñu siggi day jafe muy jël seen lépp nag. Vox Populi dikk ak ñun ci ñetti bakkan yoo xamante ne ji rot nañu ci réew mi ginnaaw la xewoon fële ca Pikine Technopole nee na jamono ji tiitàngeel ci la nit ñi di dund. Équation ngir nu ñuy def ba tas assemblée nationale laas nee nañu moom la ñuy dund ca assemblée nationale. yéenekaay beneen di Point Actu wàllu tastek conseil économique social ak environnemental ak au conseil collectivité territoriale nee nañu loolee kon jaare ko ci référendum ngir tas ko daanaka buñ moytuwul ca la ñu jëm. Tribune dikk ak ñun ci dépôt maanaam plainte boo xamante ne ji kon waa Woodside ñoo ko plainte état bu Sénégal ndax redressement fiscal bu ñu ko def te mu gis ne dafa am ay rëq-rëq yéenekaay bii di bés bi le jour ñëw ak ñun ci renégociation contrat yu seen digg ak espagnol nee na Azer moom la ñu teg ay gët jamono jile source soit dikk ak ñun ci ay mbir bokk na ci Thierno Alassane Sall ak Bougane Gueye Dany yi dal ci kaw régime bi fi bëgg a jëlee au conseil collectivité territoriale ak conseil économique social environnemental. Libération mi ngi ñuy xamal ne la xewoon ci Pikine Technopole di Fatou Aziz Dabala ak Wali nee na yëf yi mi ngi gën di doy waar. ci Nabou Leye ak compagnie public yéen kay ñëw ak ñun ci confidente yoo xamante ne jikkoon ay ndénkaane yu mu nangoo ci kokk ay doomam dañoo jëloon mbëkk mi ba yàlla def kon ñu des ci géej gi moom la xëyee le mandat di ñu xamal ne député Benno Bokk Yaakaar yi ndax danañu nangu kon ñu tas au conseil collectivité territoriale conseil économique social ak environnemental yi mooy yi ñu xëye réew mi quotidien di ñu wax taximan bu ñu faat démb ca Grand Yoff Alaaji Babacar Fall jeexale ak tàggat yaram record ki mu xëye moo di Boulaye Dia footballkatu Sénégal CAN 2025 ci qualification yi nee na Boulaye jamono ji kon warees na ko mën a jëlaat ndax compétitif na Boulaye biir retour moom la record gis Alaaji Babacar. jaajëf.